nuyu sama rakk yi alxaaji Makumba sama xarit la sama rakk la sama wéttal la boobu ay tout tànk lay nekk ca Sam-Sam tey nekk ci yëmbal wax nga fu moom mi Haaruna Jaw ak Kona Njaay ñu naan ko Mouhamed Mbay ak oustaz Malick Mbay boole Njaga Samb ñun ñii daanaka ñoo nekkandoo woon Sam-Sam ak sama rakk ji Seydina Aliou Diop di ko bëgg xam-xam di ko nangoo jàng di ko imaam Ahmed ña ngi waxee léegi jàng ak jàng la rek ci lañ ko mës a xam boobu la gën a nekk tout tànk ànd ak Ousmane tabarakallahu nekk ca daara ja ca imaam Malick Diop ak daayira xeyr wal minnatu fu ne ca Sam-Sam 3 yow yàgg ak ca école oustaz sama kon Diouf lu noonu Pape Oustaz Diouf ci Talikaro Talikaro muy lu yàgg muy ay ànd yu yàgg bi ma ànd ak Habib Samb bi ñu duggee ci kër gi nee na ma ñii daal dafa mel ni ñu gëj a gisee moo tax bokkatuma ci sëbi ma ne ku lu yàgg la rek tabaarakallah ñu nekk ay ndaw yu am jom bëgg diine ji bëgg tarixa bi lool maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu sama xarit sama collaborateur sama alter ego mon ami mon frère Serif Mouhamadul Habib Niang benn sikk rek la mooy benn femme rek la doon wax ñeent leer ñeent bàyyi ñu ngir yàlla mu nekk nit ku baax fu may dem boo geesoo gis ci ma ci dañuy dugg ci àll Mauritanie ba 500 kilomètres ci ay gàmm ak ay conférence mooy jël otom def ci essence yóbbuñu ñu dox mission dellu si fédération jeunesse Tidiane ba nekk Mauritanie moom mii moo ko jiite zawiya Cheikh Sidi Hadj Malick bi ngeen di dégg Mauritanie leen ñu egg ci 100 millions yu ci dem moom mii mooy kilifa 100 millions musu faa am ci Mauritanie peinture nañ ko ba tuuti benn espace bu ndaw moo des ci peinture zawiya ba am na daara zawiya ba am na appartement boo xam ne gan bu jógee Sénégal boo ñëwee fa ngay daal Sidi Ahmed Sy ànd na ak Abdoul Aziz Ndiaye ak 14 personnes bërki démb bu fa lañ dal yàggul avant ñu tabaski def nañ fa une semaine Nouakchott la nekk Alaaji Mansour Jamil ñëw na fa visité ko Serigne Mame Ousmane Sy bërki démb la fa ñëw ànd ak daaw góor ak Sidi Mbaye lépp lu nit ñi soxla def nañ ko ci biir zawiya bi lépp lu nit ñi soxla def nañ ko ci appartement daara ji lu lépp taalibe di soxla mu ngi ci biir daara ji jëndaat na ñaari terrain Abdoul Fattah Sall mi ngeen doon wax fii sax moo dajale 7 millions taal oto ba yegg si foofa ne ñaari terrain yi jënd leen ko dolli ko ci def ko salle de conférence ñu dajale waat 5 millions dolli ci 7 millions muy 12 millions ñu fay terrain yi waaw parce que Cheikh Sidi Hadji Malick duutu fi ñëwaat di fi tabax zawiya kon zawiya du fi taxawul ci ginnaawam ci ñun la mais du ci moom ndax defar na ñetti zawiya ci amul këru boppam bi muy tabax këram daa toog ba mu yàgg ne bu dul woon ragal àqu njaboot Maodo du teg birig di tegaat birig ñuy tudd birig boobu Maodo te tabax na zawiya Dakar tabax zawiya Dakar tabax zawiya Tiwaawan te amul këru boppam bi ñuy tabax këram dañuy dox ba mu yàgg góor gi naan ngoon ne yaa ayyuhal baani mahalla diyaafati alam taalam anna al jalaa xariba